bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma baad ginnaaw loolu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di ñëw ànd ak yéen ci waxtaan woo xam ne ñu ngi ko tuddee kayfa takunu almahabatu sadiqa linnabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mbëggeel gu dëggu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka lay mel. mu mel ne waxtaan woowu ñëw na ci waxtoom ndax jullit ñépp koo ci waxal rek daf lay wax ne moom soppe yonente bi la. gis ñoo xam ne seeni association noonu lañ koy tuddee ay soppe nabi yu bari bari yoo xam ne ay mandargal ak ay symbole yoo xam ne dañ koy woote woo di ci wane ne dañoo bëgg yonente bi moo tax ñu koy def. kon kenn ku nekk yaa ngi manifester sa bëggeel ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi koy manifester maanaam na nga jàpp ne noonu la ñuy manifester bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi koy manifester noonu yi wala yooyu yi nga xam ne nit ñaa ngi koy jël mu ay yoon yoo xam ne nit ñi dañ ciy manifester dañ ciy wane seen bëgg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax yooyu yëpp moo valable ndax yooyu yëpp ci dëgg-dëgg maanaam sharia jàppee na ko bëgg yonente bi wala déet. ngir bëgg yonente bi wér faw mu tegu ci ni nga xam ne noonu la yonente bi jàngalee ñu bëggee ko noonu ni yonente bi jàngalee ñu bëggee ko noonu bu ñu wàccee yoon woowu bu ñu waxee bëgg nañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam it ci suñu làmmiñ rek lay yem waaye nekkul mbëggeel gi nga xam ne moom mooy mbëggeel gu dëggu gi nga xam ne ci la yàlla di fay jaamam bi. kon loolu aajo na jullit bi xam ko ba mën a teg tànkam foofee. bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag lu war la ci diine lu war la ci ab jullit dafa war a bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. loolu li koy tegtalee ci texte bari na lool suñu borom subhanahu wa taala mi wax ne qul in kaana abaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahabba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabili. suñu borom lim ay mbir yu bari yoo xam ne mbiri àdduna la muy seeni wayjur ak seeni doom seeni alal seeni soxna seeni jegeñaale seeni alal wala commerce wala seen dëkkuwaay yi mu ne yii yëpp bu fekkente ne moo leen gënal bu fekkente ne yii ngeen gën a bëgg yàlla ak yonenteem bi ak jihaad ci yoonu yàlla kon xaar leen ba yàlla ñëw ak mbugalam. loolu day wane na kon yàlla ak yonenteem la ñu war a jiital ci yii yëpp mooy bu yàlla wootee wala yonente bi sallallahu alayhi wasallam wootee mu am lu mu gàllankoorul ci bëgg-bëggu ñii mu tudd moo xam ay mbokk lañ ak luñ jege-jege ay wayjur ak ay doom ak ay soxnaak wala mu gàllankoor ak loo xam ne loo bëgg la ci sa xol lu mel ne alal wala dëkkuwaay boo dëkk wala leneen ban ngay jiital ndax da ngay jiital yàllaa ko yonenteem seenub woote seenub ndigal wala boog da ngay jiital sa intérêt yooyu nga xam ne moom lañ tudd léegi. nee na su fekkente ne yii moo la gënal nag intérêt yooyu moo la gënal yàlla ko yonenteem kon nee na na nga xaar mugulum yàlla ñëw. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. nee na kenn ci yéen ak ngëmam du mat mukk lu dul ne man dama nekk ki nga xam ne maa koy gënal baayam gënal ko doomam gënal ko nit ñëpp mboolem nit ñëpp bu ñu taxawee wala seeni intérêt taxaw nara juyoo ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala yonente bi tere wala yonente bi tere dara ñoom ñu opposé wu ci loolu d'accorduñ ci loolu ban ngay jiital ndax da ngay jiital
tereg yonent bi saa sallam nga bàyyi loolu wala boog da ngay jiital bëgg-bëggu ñooñu nga xam ne ñoom ñoo la war koo ci jiital ay mbiram rek kooku nga gën a bëgg kon bëgg foofu lañ koy xamee foofu lañ koy ràññee bu baax a baax a baax mooy bu fekkente ne dafa am ñoo xam ne da nga leen a bëgg mu dem ba nga xam ne seeni ndigal safaanoo nañ ndigalu kan ngay jiital ndigalu yàlla ngay jiital wala ndigalu wayjur ndigalu yonente bi ngay jiital wala li nga xam ne mooy mu liy tuddee réalité bi wala li nga xam ne moom mooy si intérêt liggéeyukaay wala leneen ak leneen mbiru àdduna koo ci jiital ay mbiram kooku nga gën a bëgg kon foofu la ñuy nattee bëgg dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne sax nit ki dafa war a dem ba yonent bi gënal ko boppam Umar ibn Khattab dafa wax ne moom ne ko yonent bi de yow yaa ma gënal ñëpp ba mu des sama bopp mu ne ko déedéet Omar ba keroog ma lay gënal sa bopp maanaam sa ngëm du mat dëgg ba keroog ma lay gënal sa bopp sax yow mu daan na ko waaw léegi sax yaa ma gënal sama bopp mu daan na ko waaw kay yaa ngi soog a ñëw Omar yaa ngi soog a def li nga xam ne mooy li gën a mat li waral loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ñu defal suñu bopp sax ñun mënuñu koo defal suñu bopp waxuma la keneen di ñu ko mën a defal li nga xam ne moom la ñu jariñ suñu boroom subhanahu wa taala jox ko alquranu karim ji mu indil ñu ko alquranu karim di dekkal xol yu dee yi di leeralal nit ñi yoon wi nga xam ne ci la ñuy jaar ngir mucc ngir seen àdduna baax seen àllaaxira baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw jàngale alquran jooju teg nit ñi ci siraatal mustaqim kooku amul kenn ku mën a defal doomu aadama lu gën a kawe lool amul kenn ku mën a jëriñ doomu aadama yi lu gën a kawe lool mooy loo xam ne seen texe àdduna da ciy nekk ak seen texe àllaaxira kon kooku kon amul kenn koo ko war a mën a jëndee ndax koo koy jëndee fii rek kooka lim la mën a defal ay njariñ yu ndaw la yoo xam ne ci àdduna la yem ci àllaaxira ku ne xam ne ne lañ fay dund mu ëpp foofu kon koo xam ne lam lay indil boo ca tënkoo lim lay jëriñ mooy sa àllaaxira day jag waaye sa àdduna sax dund àdduna day nekk dund bu teey kooku waroo ko jënde kenn moom nga war a bëgg moom nga war a gën a bëgg ci ñëpp dafa lay jaral sax sa bakkan kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ci ñëw ci texte lu bari la bokk na ci ba tey li ñëw ci xadiisu Anas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ñetti mbir a ngi nii képp koo xam ne ñetti mbir yooyu daje na ci yow di nga yëg neexaayu ngëm yàlla dina nekk ci yow ndax ngëm yàlla dafa am neexitu ngëm yàlla dina nekk ci yow ba mu ca njëkk a tudd mooy koo xam ne yàllaa ko yonenteem moo ko gënal leneen lu dul yàllaa ko yonenteem maanaam yàllaa ko yonenteem la teg ci kanam ci léppam ci diineem yàllaa ko yonenteem la ciy déglu ci léppam yàllaa ko yonenteem moom la ciy déglu ñoom la ciy déglu nga xam ne kon yàllaa ko yonenteem ñoo ko gënal lépp lu dul yàllaa ko yonenteem nee na koo xam ne dem na ba yegg foofu ci ngëm yàlla kooku dana mos neexiitu ngëm yàlla boo xoolee it dund ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu naka lañ daan dundee bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay ci gis lu yéeme ba Suhayl ibn Amr ba mu tuubagut ci xew-xew boobu nga xam ne moo amoon ci Xudaybiya accord boobu nga xam ne yéefar yeeg jullit ñi ñu ngi ko doon signé ba mu fa jógee dafa wax ne dafa dem ci waa Màkka ne leen kéema gis day ñim àndal musuma gis ay nit wala musuma gis koo xam ne ñamu àndal niñ ko bëggee ak niñ ko fonkee ñu mel ne ni saxaaba yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fonkee Muhammad ak niñ ko bëggee ñooñu niñ ko bëggee ak niñ ko fonkee ak niñ ko màggalee musuma gis ay nit màggalee ko seenu nit
wala aw nit màggalee ko seen buur wala seen kilifa wala seen keneen kon saxaaba yi dañoo bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool nga xam ne bu xare masaan am sax dangay gis ñoo xam ne dañuy ñëw taxaw ci kanamam ngir baare ko fett yi di leen dal ngir bañ mu dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneeni mbir yoo xam ne mën nañ ko cay indi ay qissa ay exemple yu wane bëgg gu saxaaba yi bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu boo wàccee ci taabi'uun yi ñu topp ci saxaaba yi nga ciy gis ay histoire tamit yu yéeme naka noonu ñoom imam Malik ibn Anas mu xam ne buñ masaan tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom xar kanam day soppeeku mu daal di jooy naka noonu Alqaasim ibn Muhammad buñ masaan tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kanamam mu jooy naka noonu Safwaan ak ñeneen Muhammad ibnul Munkadir ñooñu nga xam ne ay jaamukati yàlla lañ ay boroomi xam-xam lañ dañoo fonkoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne sax buñ déggee nit ne qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seen yaram day daw dañuy daal di commencé di lox commencé tiit seeni rongoñ di tuuru ndax fonk guñ fonk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak fonk guñ fonk ay waxam xam ne ay waxam bokkut ak waxi keneen ñu dem ba jamono ji nga xam ne nit day wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga gis am ko taxaw di ci teg leneen wala di ci nattale ay xalaatam wala di wax ne d'accorduma ci wala di wax ne lii xel nangu ko wala yeneen ak yeneen yoo xam ne daf ko ciy teg ginnaaw bu mu ko leeree ne lii wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la nga xam ne kon màggal wala fonk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci suñu xol yi dafa wàññeeku lool sax ñu tudd ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga gis ko naan waaye nangam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam kenn du ko jël di ko dóor ci ay xalaati nit yonente bi nee na nga ne diw nee na waaye diw nee na loolu Ibn Abbas mere woon Ibn Abbas waxoon ci benn masala dara ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am ñu naan ko Aboubacar ko Omar nee na Ibn Abbas daal di mer daal ne aw xeer dina wàcc ci yéen bàyyi ko ci kaw asamaan dal seen kaw ndax ma naan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen naan Aboubacar nee na ak Omar nee na kon su fekkente ne ku toll ni Aboubacar ak ku toll ni Omar ak seen wàccuwaay ci diine ñu naan yonente bi nee na ngay tudd seeni wax bu dee noonu la garaawee kon waxuma laak nag koo xam ne sax yemut fenn ci garaat wala ci xam-xam wala ci wàccuwaay Aboubacar ak Omar kon su boobaa loolu kon day gën a garaawati kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi ak taabi'u yi dañoo fonkoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon ay waxam bu ñëwee nag ci mandarga yi nga xam ne mooy wane mooy tegtale bëgg gu nit ki bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kii bëgg gim bëgg yonente bi mbëggeel gu dëggu la yan mandarga moo koy tegtale mandarga bi ci njëkk mooy gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom jullit bu nekk moom ci lu ñuy duggee ci diine ji la bokk gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seede ne mooy yonente bi suñ borom subhanahu wa taala moom la yàlla yónni waaye tamit xam ne diine ji waree su koo jëlee feneen ci lu dul li nga xam ne moom la indi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon bi ci njëkk mooy topp li nga xam ne moom mooy sunnaam mooy mandarga bi ci jiitu te suñ borom subhanahu wa taala bi muy wax ne bu fekkente ne da ngeen bëgg wala da ngeen di woote woone bëgg ngeen yàlla te kuy woote woone bëgg na yàlla kon xañ na mi ngi woote woone bëgg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu ngeen di woote woone bëgg ngeen yàlla lii firnde loolu lii preuve ci loolu pour ñu xam ne loolu dëggu la fattabi'uni topp leen yonente bi qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni loolu boo leen ko defee kat yuhbibkum allah yàlla dina leen bëgg kon yàlla dafa aj mbëggeelam ci jaam yi ci kaw ñu topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw ñu topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy mandarga bi ci jiitu nit mënta wax ne bëgg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi buñ ko xoolee bu xëyee ba
ba muy tëdd li muy def lépp lu wuuteeg li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon bàyyi ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fële bu dee tere yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere mu nekk ca ba noppi di woote woon a bëgg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko manifester neneen kooku bëggul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala lim jàpp ne mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu du mbëggeel dëgg-dëgg bi nga xam ne moom la sharia di fay wala moom la yàlla di fay kooku mbëggeel googu muy woote woo mbëggeel la goo xam ne seytaane moo ko rafetalal xeetu mbëggeel yooyu seytaane da koy rafetalal jaamam so seytaane daf ko xeetu mbëggeel yooyu seytaane da koy rafetalal jaam yi daf koy rafetalal doomu aadama yi bu ko defee nag mu nekk ay cérémonie yoo xam ne dañ koy woote tuddee ko ay tur soppe nabi nit ñi di fanaanoo ko di tudd yonente bi wala di ko tagg di ko woy lu ne ñu def ko ca ci alal ñu jàpp ne loolu mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam te koo ca xooloon ci mbooloo moom rek diñ ci mën a lim wuteeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boo ko xoolee jàkk rek di nga mën a lim ci moom ci yu baree bari yoo xam ne wuute na koog yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu des yi nga xam ne nag moo nëbbu waaye ciy feeñ rek boo ko xoolee di nga gis ne wuute nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci yu bari bu dee jigéen ñi muuru ñii ñi nga xeesal ñii ña nga sol loo xam ne naka sudul noonu la bu dee góor ñi ña nga wax seen sikkin ña ngay buubal seeni yére ña ngay am na ci ñoo xam ne julli sax duñ ko def ci heure ba mu waree bu nekkee ci yooya ak yeneen yoo xam ne duñ ko def ci muy sunna yu leer nag yoo xam ne yonente bi da koo jàngale waaye duñ ko def dañ koy teggi ne le indi leneen loo xam ne kenn santu leen ko kenn déglu leen ko ñu nekk ca nag di ca fanaanoo suba ak ngoon jàpp ne nag ñoom ñoo bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne am na ñoo xam ne loolu la leen di dàkkalee sax ñu ne kii mooy soppee yonente bi waaw ndax moom moo koy tagg bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam du càkki ne di ko tagg rek la xëy na tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci moom lu baax ci anam gi nga xam ne amul ëppal amul yeesal loolu lu baax la waaye nag nekk ci loolu kese ba pare du mooy sunnaam kooku bëggoo yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg gi nga xam ne moom la sharia santaane waaye geneen bëgg nga ko bëgg waaye bëgg gi nga xam ne moom la sharia bëgg ñu bëggee ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ko yow yegg seegoo foofu kon topp sunnaam mooy mandarga gi jiitu ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam waykat ba dana kat law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu muti'u dane bu dee da ngaa bëgg nit da ngaa bëgg kenn bu dee sa mbëggeel dëgg la ci moom kon da nga ko topp ndax ki bëgg day topp ka mu bëgg boo ne bëgg nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi yonente bi fu mu jaar nga jaar fa ca des fu mu jaar nga jaar fa ca des ba noppi di continuer naan bëgg nga ko bu sa mbëggeel googu taq na suuf ndax bëgg day tax nit ki da ngay xër ci mbiram da ngay xër ci nam daan def da ngay xër ci melokaanam di ko jéem a toppandoo di ko jéem a roy boo gisee nit ñi ay nitu àdduna yi ñuy bëgg sax da ngay gis ne dañuy fexe ngir jéem a nurulu ak ñoom da ngay gis ku ci bëgg ab footballkat da ngay gis mu koy commencé toppandoo ci ni muy soloo commencé toppandoo ko ci ni muy doxee commencé jënd yéreem yi muy sol di ko sol commencé na muy watee bopp bi sax mu koy watee noonu yu bari ci ay mbiram yoo xam ne ay mbiri boppam la sax nga xam ne footballkat ba naturel la koy def naturam la moom da koy jéem a forcé ba loola nekk naturam moom ndax bëgg gi mu ko bëgg kon nga ne bëgg nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom léppam yiw la léppam la ñuy roy te ñu gis ne doo ko toppandoo sax doo ko roy ci li nga xam ne mooy li feeñ kooku bëggeel googu des na ñi gën a yéesati nag mooy ñi dem bay saboote nag sunnaam kooku moom musiba la te dañ koy gis nga xam ne jàpp nañ ni yi nga xam ne moom mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam te mu fés te mu am ñoo xam ne ñoom lañ ko xamee ne ñoom dañ koy def dañuy dem ba jàpp ne ñooñu ñoo moom loola bokkul ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye ay nit sàngam ñoo ko moom buñ gisee kuy def loola dañuy jéem a saboté loolu naan di saboté cëkkal tubay
di saboté sikkin am ñi dem bay saboté jigéen ñi muuraay gu jot jigéen ñi muur seen kanam ñu leen di saboté yépp yoo xam ne boo demee ci téere yi nga xam ne ñoom mënuñoo wax ne téere yi diw sàngam moo ko bind diw sàngam moo ko bind ci koo xam ne dañ koy askanale ci mbooloo mooma waaye xam nañ ne téere yooyu mu nekk téere xadis la yu yàgg yoo xam ne jullit ñëpp ci la ñuy dellu buñ bëggee xadis téere yooyu saxal àtte yooyu saxal sunna yooyu waaye teewut dañ koy saboote ak di ko yëjji ak di ko reetaan loolu moom sore na lool ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi ñuy tëjee nag mooy bokk na ci mandarga yi bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bañ koo jiitu ci mbir laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla bu leen jiitu ci kanam yàlla ak yonenteem te loolu daf cee bokk nag jiital say xalaat jiital say gis-gis ak yoo xam ne yaa koy rafetlu ci loo xam ne amoo ci dalil amoo ci tegtal bu bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon daf mel ne jiitu nga ko ginnaaw bi nga xam ne moom indi na diine ji te indi diine ju mat indiwul diine ju manqué waaye diine ju mat la indi jox la ko suñ boroom digal ñu nan topp moo tax suñ boroom moom topp lay digal kuy topp nag mooy yoon wi moom pare na ba noppi bu ne laa toppal yoon wi mooy yoon wi pare na yow dox ci nga jàll kenn waxulu ne la del defaraat fii ci yoon wi del am looy defaraat dee ci toppaat da am yu pareegut déedéet yoon wi pare na mooy diine ji yow li la wax mooy dox ci nga jaar ci mais ñu bari nag ñoom liñ def seen bopp wala liñ yaakaar mooy dañoo defe ni yoon wi daa pareegut bu demee ba ca digg ba rek daal di yokk dara kee ñammaas dara kee yokkaat dara nga dem ba nga xam ne sax li diw yokku nga gis am keneen ku ci ñëw yokkaat ca dara ca yokk googu nga xam ne yokk googu sax day mujj nekk ay yokk yu bare loolu saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo gën a bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam kuy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam daawuñ def loolu mooy wane ne kon loolu bokkut ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam bal ci mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam la bokk te nit ki soo fekkee da nga koo bëgg ba noppi di ko may dëgg-dëgg da nga koo bañ sax da nga koo bañ même bu fekkee da ngay woote woo ne da nga koo bëgg woote googu bëgg la boo xam ne bëgg bu seytaane laxasu la seytaane moo la ko rafetalal dal lay wane ne lii bëgg la waaye fekk du bëgg dëggantaan waaye boo bëggee yonente bi saa da ngay yem képp ci li nga xam ne moom la indi bu ne fii la nga ne fii la su bàyyee nga bàyyi kon di sos ci diine di carrière yonente bi sallallahu alayhi wasallam ay maqaama sax yoo xam ne dafay dem ba àgg ci di ko dendal ak suñu boroom wala di ko jox yoo xam ne suñu boroom subhanahu wa taala moo ko jagoo loolu tooñ yonente bi sallallahu alayhi wasallam même bu fekkee da nga koy def ci turu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi koy tooñ ndax moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ku masaan def xeetu gu mel noonu ci biir dundam te ko koy tere loo xam ne moom bi muy dund da ko daan tere ñi ko daan def ci kanamam da leen ko daan tere yow nga dem ba jëmmi jamono daal di defee ne daal ne loolu mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci moom yoo xam ne da ngay yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam am na ñu wax lu gën a yées loolu lu gën a woyof loolu mu tere leen femm leen nit ñëw ne ko bu soobee yàlla soob mu femm ko déedéet bul wax loolu ay nit ñëw wax yaa sayyidina wa ibn sayyidina yow suñu sang doomu suñu sang wax seeni wax mu ne leen déedéet wax leen seeni wax te bu leen seytaane yóbbu bu leen ma yëkkati place bi nga xam ne fa la ma yàlla wàcce man Muhammad laa tudd di jaamu bi yàlla di yonante bi yàlla bu leen ma jey comme ni nasaara yi jeye woon Isa ibn Maryam dem ba ne doomu yàlla la man jaamu bi yàlla laa wax leen jaamu bi yàlla ak yonante kon ñi nga xam ne dañuy jàpp ne yam fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam yam ñu dem bay tuumaal ñi koy def sax ne ñoom dañoo bañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañoo fonkul yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoo yëpp ci pexey seytaane la ndax seytaane moom
benn mu def loola lu yées wala mu def loola lu ëpp seytaane bëggul nga nekk ci digg bi ci li nga xam ne moom lañ jàngale déedéet benn mu xam ci yow ak sàggante mu yées mu def loola lu yéesay loo xam ne lu tuuti tuuti la wala mu xam ne yow da ngaa xir mu jéem laa xirtal ci nga ëppal ca ñaar yooyu yëpp boo ci def doo di am pay ci li ngay am pay mooy li nga xam ne moom lañ jàngale li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëdd ci loolu ngay am pay ci loolu la yàlla digge pay waaye ak xir taxut nit nekk ci dëgg day gis ku naan ñun li ñuy def ak li ñuy wax li ñuy nàngam dañuy tudd yàlla dañuy def nàngam dañuy def yaakaar ne suñ borom moom ci xir lay fay déedéet suñ borom day fay ci yéene waaye tamit yéene googu jëf jooju lu yéene ja baax bu dëppoo teg li yonente bi sallallahu alayhi wasallam indi suñ borom du ko fay suñ borom du ko fay ndax lan moom la digal nga topp ko wattabi'uni la'allakum tahtadun topp leen ma ndax ngeen gindiku kon mooy boo leen ma toppul doo leen gindiku boo leen ma toppul da ngeen di sànku wa in tuti'uhu tahtadu yonent bi suñ borom nee na boo leen ko toppee da ngeen gindiku kon mooy boo leen toppee keneen boo leen ko moyee wala ngeen yokk ci lim indi dara wala ngeen wàññi ci dara doo leen gindeeku kon da ngeen di sànku kon ñu bari ñi ngi nekk ci mbir yàgg ay mbir yoo xam ne yaakaar nañ ne ñi ngi ci ak njub fekk ñi ngi ci ak cànkute ndax lan ndax dañoo jàdd yoon wi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam xalloon yoon woowa nag mooy yoonu dëgg weneen yoon boo indi weneen yoon woo mën a indi ak noo ko mën a tuddee ak lañ cay def bu noo ko mën a tuddee ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala xiir ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam tur woo ko mën a jox lu tax mu am pay su fekkente ne dëppoowu teg sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon diine ji du ëppal du yeesal diine ji du xër diine ji du demee ak xol wala ay sentiment diine ji li ñuy demee mooy texte ak fiñ la yem loo nga yem fa ndax topp lan la digal comme ni ma ko waxee léegi topp lan la digal buñ la digalee topp nag mooy mbir mi pare na ba noppi da ngay ñëw rek jaar jàll ca loolu moo gën a yomb ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum moo tax boroom xam-xam ba wax loolu faqad kufitum noppal na leen di fent ni méttee mu ne noppal na leen ci yéen topp leen lañ leen digal foo mën a toll rek bëgg faa sos dara lu bees foofu am na lu fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale loo xam ne moo gën a yomb la ngay sos loola ngay bëgg a sos loola ngay bëgg a créer am na lu ñu fa jàngale lu fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale lu leer loo xam ne moo gën a yomb sos xool exemple ci gàmm gi nga xam ne dañ koy sos créer ko coono bu ne ñu def ko ci at mu jot bu ñëwee def ci ay cérémonie ñii di jóge ay dëkk di dem ci dëkk ñii nga xam ñii duñ am paas di ñaani paas ngir mën a dem fekkee loo xam ne kenn digalu leen ko amuñ ci ndigal ci yàlla amuñ ci ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ñi ngi ci bidaa boo xam ne ña ngi cay sonn di ci def coona te ci wet ga ña nga bàyyi sunna bu yomb boo xam ne doo ci paas doo ca def dara doo ca fay dara ca mooy saa bu altine ñëwee nga woor bisu altine yonent bi sallallahu alayhi wasallam bisu altine la daan woor ca nee na lu tax mu ko daan woor ndax ci la juddu te ci lañ ko yónni ci la ko yàlla yónni ci la wàccee ci moom alquranu karim moo tax woor la ko daan def waaye bis bi lay woor waaye du dat bi ñu bari nag dañuy jaawale bis bi ak dat bi moom sax dëppoo amu ci ñi ne la 12 ñi ne la 8 ñi ne la 9 ñi wax leneen lu tax wuute am ci mooy saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxuñ woon yitte dat boobu ndax bu fekkente ne tuyaaba yi ñuy wax ci gàmm moom la am tuyaaba yu bari yiñ ciy tudd ne ku ko def da nga am nangam kenn du la xisaab ëllëg su fekkente ne kon tuyaaba yi yëpp la am ba noppi yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa ci noppi bàyyi ko saxaaba yi kon dafa mel ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam yéenewul saxaaba yi maanaam tuyaaba ju toll noonu kon benn tuyaaba jooju wérut ca loolu mooy li am wala boo nee wér na kon yaa ngi tuumaal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaabaam yi ne kon dékkaluñu woon bis boobu nga xam ne dafa bëri woon ay tuyaaba lool comme ni ñu koy tuddee nii kon da ngay gis ne kon saa bu nit ki créé
ab bidaa rek am na ci wet gi sunna soo xam ne bàyyi na ko kon nañu gën a xamaat nañu gën a delluwaat gën a xam lan mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee loolu mooy li nga xam ne moo ñuy xettali adduna ak alaaxira te loolu it moo ñuy gën a wàññil coono ci nekk ci mbir yoo xam ne dañuy jàpp ne bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la fekk suñ borom digewu ci ak tey sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain bokk na ci mandarga yi bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey it mooy fonk ko mooy tawqiruhu wa taadimu mooy màggal ko fonk ko wekk ko suñ borom nee na li tuminu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu mooy ngeen fonk ko ngeen wekk ko wa tuwaqiruhu ngeen wekk ko respecté ko wa tuwaqiruhu falladina amanu bihi wa azzaruhu kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo war a fonk dañ koo war a wekk bokk na ci màndargal bëgg yonente bi saa mooy bëgg li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg bañ li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ lépp loo xam ne xam nañ ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo bëgg ñu bëgg loola ak képp ku ko mën a bañ nag koo mën a doon lépp loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo bañ ñu ne lii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko woon ci wàllu diine loolu dañ koy bañ ak ku ko mën a bëgg nag kon bokk na ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg saxaabaam yi nga xam ne ñoom la àndaloon ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen a bëggoon dafa digal ñu bëgg leen kon nit ki mënta wax ne bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi nga gis ko muy xas wala di ŋàññi ñenn ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yow bëggoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax soo bëggee nit mu bëgg ay nit da nga ko war a bëggale ñooñu soo bëggee nit muy tagg ay nit di wax ni ñii samay saxaaba lañ ñii bu leen kenn saaga bu leen kenn def nangam yow nga ne bëgg nga kooku ba noppi waaye ñii muy joxoñ naan nit ñu baax la ñoom man ñii bëgguma leen mënuma leen supporter kon bëgg nga bëgg kooku moo des kon bëgg saxaaba yi ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bopp ni nga xam ne bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëgg yàlla subhanahu wa taala la bokk ndax lu tax ñu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bëgg gi ñu bëgg suñ borom subhanahu wa taala xam suñ borom subhanahu wa taala fi mu teg yonenteem fonk gi mu ko fonk loolu moo tax ñu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu tamit saxaaba yi dañ leen di bëgg ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi mu leen bëgg ak it li yàlla subhanahu wa taala wax ci ñoom kon bëgg li mu bëgg loolu ci mandargay bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk na ci ba tey ci mandargay bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy di xente woo nag jàng sunnaam jàng sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bari ci julli ñi dañoo sàggan ci jàng sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañoo nekk di jàng leneen ci waxi keneen ay waxi boroomi xam-xam ay waxi tubaab ay waxi ñeneen ak ñeneen ñu nekk ca ku ne ñu ne diw sàngam philosophe sàngam wax na nangam kee wax na nangam kee wax na nangam da ngay gis jullit boo xam ne dem na ba âgé ba am 50 ans pour mu wax la xadis bu wér boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ko wax day am jafe-jafe saa bu la waxee xadis rek xadis bu wérul lay doon xadis bu wérul lay doon wala mu wax la dara ci dunduk yonente bi sallallahu alayhi wasallam day am jafe-jafe da nga koy laaj lu gën a yomb loo xam ne xale yu ndaw yi dañ koy xam ci dunduk yonente bi sallallahu alayhi wasallam du ko xam ku mel noonu nag boo nee bëgg nga ko sa mbëggeel ci moom des na lool ndax koo xam ne am na possibilité am na man-manu jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàng sunnaam ba noppi defu ko du mooyu ko nekk ci leneen ba noppi saa su nekk mooy gën a rëy làmmiñ di wane ne dafa bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kooku day woote woo rek loolu muy def ak woote woo la ndax nit ki soo ko bëggee da nga koy topp ca loolu gis nañ ko nit ñi bëgg nit ñi nga xam ne dañoo bëgg nit benn nit moo xam ci ñi jiitu la bokk moo xam ab borom xam-xam la wala leneen la da ngay gis ni dañuy topp histoire am lépp dañ koy maîtriser dañuy dem sax ba daanaka buñ gisee nit kooku dañ koy jaawale ki mu bëgg ndax
day mel ne day copier lu baree bari ci moom ndax li muy yàgg liir ay téeréem li muy yàgg xool ak ay dundam fu mu yëg ne sax kooku mas na faa dem mu dem fa. kon bu fekkente ne nit ñi simple doomu aadama yi la ñuy defante noonu ci seen biir kon waxuma la ak jullit bi nga xam ne nee na bëgg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy ki nga xam ne li mu la defal wala li nga xam ne moom la jëriñ amul kenn koo xam ne mën na la koo jëriñ ci kaw suuf te mooy indil la leerug yàlla ji indil la dëgg gi nga xam ne moom mooy lay xettali fii ci àdduna fii ci ak ci àllaaxira kon kooku kon dafa jar nga taxaw ci siiram taxaw ci dundam xam li nga xam ne mooy siiraam détails yi ca nekk na mu juddoo ba na muy génne àdduna alayhi salaatu wassalaam jàng sunnaam xam ay waxam lan la daan wax fenn foo toll ci sa àdduna nga jéem a xam fii lan la fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon doxalee bi mu fa tolloo kiy jàngale xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yan méthode la daan jëfandikoo buy jàngale mu roy ko ci loola kii jaay naka noonu mu jéem a xamlu lan la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci mbirum njënd ak njaay lan la fa joxe comme ay recommandation ki nekk ci leneen loo mën a nekk rek di nga gis ci biir sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jàngal la ci loo xam ne di nga ci mën a gindiku ci loolu nga xam ne ci nga nekk loolu nag dafa laaj def effort bu fekkente ne nee nga bëgg nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg effort yooyu daf la koy jaral nag jàng siiraam xam ko bu baax a baax xam ko xam ngu wér a wér kon loolu it ci mandargay bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk na ci mandargay bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy di bari luñ ko tudd ak di julli ci moom di bari lu ñu tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu baree bari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nay dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne dañ maa tudd fi moom ci julli wut ci man ñaanalu ma yàlla li nga xam ne mooy li ñuy tuddee as-salaatu ala nabi kon loolu it jullit bi waru cee sàggan war na koo bari lool di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam